asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare waat leen di leen fàttaliwaat rek yéen a ngi sunu seen YouTube bi di njariñu doomu aadama TV di leen ñaanal rek ngeen di wéy di abonné wu tey activé cloche notification bi ngeen di mën a jot vidéo yi nga xam ni ñu ngi koy dugal. abonné yi nag dinañu jàppale bu baax ak di aimé vidéo yi te ku ci amum laaj ak tam commentaire yi ubbeeku na mën nga cee dugal sab laaj incha allahu rabbi dinañ ci tontu. tey nag vidéo tey bi dañuy wax ci li nga xamante ne mooy jigéen ñi wérut maanaam ko toll diggante entre parenthèse nag ñu andi am luñ ci toftal tuuti ndax ëmb dafa am lu ko jiitu maanaam jaxasoo ci la ëmb di soqi ko ci rek suñ borom di dogal ci diggante góor ak jigéen bu jaxasoo ba noppi. sopp nañu nag bala ngay jaxasoo ak sa soxna nga daal di wax li nga xamante ni moo di baat yi. waaw boo bëggee jaxasoo moom nag nga am pas-pasu maanaam yéene pas-pasu féexal sa xol jariñu te jublu caa féexal sa xol ci fitnay jigéen ak yàlla may ko ca doom ju baax. waaw loolu da ci am solo nga am yéene daal maanaam pas-pasu jaxasoo moom daal ci féexal sa xol daal ak am ci doom ju baax doom yu baax yoo xam dañuy yokk diine te di ko dundal bu baax te bala moo wëñu awra maanaam bala ngay génn sa awra nga wax baat yi mooy allahuma jarimna saytaana wa janibi saytaana ma rasaqtana allahuma irsuqni min haasihi waladan saalihan waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi siyaadatun wala nuqsaanun waj'al xaqibatuhu wa xaqibatana ila xayri ya arhamar rahimina. waaw yooyu baat ngay wax maanaam boo kiyee wala ngaa jaxasoo moom ba noppi tamit boo kiyee. waaw maanaam nag boobu tamit am na benn sew bu ci am maanaam bëgguñu kenn ci ñoom ñaar di wax ci tolluwaay boobu maanaam bu ngeen tolloo ci def loolu kenn ci ñoom ñaar muy wax daal ak sa moroom wala muy xool awray moroomam wala awray boppam loolu moom soppuñu ko ci ko ci mën a wàccandiku nga kii boo ko defee boo bëggee boo noppee ci loolu nag ngeen def ko benn yoon bu fekkee dem ngeen ba bëgg a jaxasoowaat sopp nañu wala ngeen a jaxasoowaat ñoom ñaar ñëpp si yéen ñaar kenn ku ci ne ci yéen ñaar na dem tuur ndox sanguwaay maanaam tuur ndox ba siw raxas ba yem ba mu set ñu door a jaxasoowaat loolu luñ soppale si ñoom ñaar bala ñu ko kii. ñaan googu nag lu tax ñu koy jiital maanaam saytaane dafa bari doole maanaam da ngay mosli saytaane ba da ngaa jaxasoo su soxna. waaw maanaam ngeen si bu pare tey bu ngeen noppee bëgguñu ngeen nelawaal daal janaba ji maanaam bala ñoo lekk dara wala ngeen naan daal wala ngeen lekk dara wala ngeen naan na ngeen sangu buñ ko mënul ñu jàpp maanaam bu ngeen mënta sangu farata ci guddi gi ngeen jàpp ba set te ndax woyofal janaba ndax waaw ndax jàpp moom day woyofal janaba ji daal dina ko woyofal ba nga mën a nelaw moom waaye nag doo ci mën a julli doo ci mën a laal alxuraan te amee janaba ba pare di nelaw wala ngay lekk bokk na ci li sabab ak ñàkk kon lu mat a wattandiku la. waaw jigéen ji nag weeru mu njëkk war na cee wattandiku yi maanaam ba ci jiitu mooy soow mu weex am soow moo xam ne dafa weex daal ak daqaar naka maytandiku bisaab ak baneegar ak yu forox yëpp daal yu mel noonu xeet yooyu nga xamante ne dañoo weex daal weeru mu njëkk moom war na ko cee wattandiku. war na ko amee ñaari soxna it mu yemale leen waaye loolu xam naa ba leen siise la dinañ ci ñëw insha allah jeneen vidéo bu nit ambee nag sopp nañ ko bind li takkal ko bu amee doom bu dee góor la ñu takkal ko ca loxob ndeyjoor ba bu dee jigéen ñu takkal ko ca loxob càmmooy ba mi ngi nii inna lazina farada alayka alqur'ana la arada ila mihaadin wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna batila kaana zahuqan wa ma yuammaru min umarin wala yunqadu min umrihi ila fi kitaabi inna zalika ala allahi yasirun wa asbaha fuaadu ummin musa farihan innaka la tubdi bihi
لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين قل ربي يعلم من جاء بالهدى وما هو في ضلال مبين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وجعلناها وابنها آيات للعالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين لقد يجمع الله ستتين بعدما يسنني كل زمن أن لا تلقين foofu la yem an la talaqaya foofu la yem loolu sopp nañ ko bind takkal ko daal moo xam bu dee góor la mu takkal ko ci loxom ndeyjoor bu dee jigéen mu takkal ko ci loxo càmmoñ bi. waaw bu ëmb bi matee ñetti weer nag moom nga xam toll na ci ñetti weeram sopp nañu ko jàng tur yi tafli ko ca mooy Abdullahi ibnu Omar, Abdullahi ibnu Mas'ud, Abdullahi ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Subayri, Abdullahi ibnu Salaam, Abdullahi ibnu Saydi, Abdullahi ibnu Ummi Maktum radiyallahu taala anhum. yooyu tur sopp nañu itam ku ko jàng tafli ko ca. bu dee koo xamante ne nag dafay bari loo xam ne dafay ëmb may yàqu moom mën nañ ko bindal tur yi mooy wala bisoo fi kahfihim salaasa mi'atin siniina wasdadoo tis'an qulillahu a'lamu bima labisoo lahu qaybu samawati wal ardi foofu la yem nañ ko bindal saar yooyu. bu dee koo xamante ne moom dafa yar daal nañ ko jàng nañ ko bindal bismillahi rahmaani rahim juróom benn fukki yoon ak benn takkal ko. bu juuboo nag maanaam bu tolloo diggante ñu bindal ko lii bismillahi rahmaani rahim isamaman saqat waxasnat rabbiha waqad wa isal ardu madat walqad ma fiha wa taqalat ñetti yoon tekke lii bismillahi rahmaani rahim isa susilat lardu silsalaha wa axrajat lardu asqalaha ñetti yoon nga teg ko ca waladat hannatu maryama isa alayhi salaam axruj ya waladu ad'uka ya waladu bixaqi ismillahi al-azim laxsami ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu ila aasiyatan aw duhaha laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab ya xalaqal nafsi min nafsihi wa ya muxriju nafsi min nafsi wa ya muxallisa nafsi min nafsi xaalisha benn yoon ñu bind loolu raxas ko mu naan ca ñu wis la ca des ca la tàmbulee ca jumbux ba jëm ci suuf maanaam di tàmbulee ci jumbux jëm ci suuf ñu kii ko foofu ñu wis ko foofu la des ci saafara si. xam naa ne vidéo bi dañu bañ mu gudd waaye des na yeneen njëriñ yoo xam ne bu demee ba doom ji juddoo ci aju yëpp xam naa ne jomb ni vidéo bi ci topp incha allah dinañ ko eggale kon ñu ngi leen di waxaat rek ngeen di wéy di abonné wu tey activer cloche notification bi ngeen di mën a jot vidéo yi ñu dugal yëpp tey aimé vidéo yi tey commenté ko ci amum laaj loo xam ne lënt na la incha allah nañ la ko leeralal ñu leen jox rek daje kon ba ci vidéo bi ci topp ñu andi leen yeneen njëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ba vidéo bi ci topp vidéo bi ci suuf tamit ci suuf vidéo bi ci description bi am na salaatu ala nabi gu fi nekk gu am njariñ goo xamante ni gu gaaw la ci may wërsëg naa ko topp rek incha allahu defe ko niñ ko waxee wërsëg dina ubbeeku incha allah.